cap ke arom bingen tamu model ci ci tablette doli arom safal bu sel di fessel cap ke ak arom ci bepp tog ak tablette doli arom yok cap ke yok arom yok appétit. Adia, merci de m'avoir fait passer une agréable et inoubliable journée. Je vais tomber sur mon pâté. Donc, c'est la moindre des choses. Alors, t'as l'air de gâteau d'anniversaire, hein? Je suppose que ça va bien refaire ton angle. Oui, oui, bien sûr. bien sûr. Voilà, fais une sarre mon oncle. Tu sais, c'est mon pâté. Tu rends 12 œufs. Amna lu dess la mo dessati wow c'est une superbe montre ça osama dia mais li warna cher de merci beaucoup dum bëgg ri nga xam ban era jot dum bëgg nga xam aussi que notre temps est précieux. Chaque minute qui passe compte. Qu'est-ce qu'elle essaye de me faire comprendre? D'accord, d'accord. En tout cas, merci. Allez, viens ici. Merci, je t'adore. Mandal Jess, j'attendais pas te. Tidji buntu bi dacc ci mom. Mu ñew ma installé ko mu tok présenté wu wax mo moy kan après néna dafa bëgg xam man may kan and ak dal aussi classe wayo adja xana du wujé bi nga ragalon comme ko mom amna audace ba déplacé wu ñew ba sa biir kër donc reconnaître na sa relation à pâté il est où le problème effectivement Jess c'est ça le problème. Parce que man li djugé ci man est-ce que dina ñëwaat déjà mom xamna fan la dëkk xamna sama digënté ak paté bu fekkonté né mom dafa ñëw pour défanté là je saurais comment faire xam nga affaireu jigen ak jigen dina xam nan lay défanté ak mom mais mom dafa ñëw ak dal man dal affaire bi dal je ça va pas yo dé dafa melni bandi nga mel affaire dé oui ma ne te laisse pas intimité yo lan la xana ne ko toko oui ma fille bu li djenté côté bu yo gérer sa côté du mak paté ño bok fiñi liggé ma dina ko li djenté baye lepp sama loxo tank yo tamit xana ne ko toko yes li tax suma lay wax sama ful la ngay yo é yo ké nga melni yo tamit adja non mais xamé wuma lo won ni dé non là dama confuse dama jaxaso je te jure ngay jaxaso ma dina ko li djenté. Papa. Yo kay, bul mo wax ci papa. Mais papa. Ne m'appelle plus papa, yo dang ma baye legui. Oui. Tu es distante. Ñaanu to ma xaris. Waxtano to sax ak man. Da nga jël dal legui so yoonu bop. Lolol tamit papa. Xaris bi lan la koy dey bu dey téré nga ma genn téré nga ma am xarit moto ma tok fi japp sama ñam. Mon cœur. Du questionné dama la bëgg téré say xarit juste pour téré la dedet mais dafa am lu olof ndjay wax waxuma kuy sa xarit ma wax la ki nga doon man ma fi gënon bari ay xarit de j'en avais plein mais après j'ai compris que li gëna ëpp ci sa xarit yi dañuy am ay jikko yo xamantene mën nañ la influencer motax j'ai décidé de rester seul ce papa djogoy moy sama xarit la jël nama mais crawl au moins je suis sûr d'avoir un ami pour et en parlant d'argent regarde ça
Hey papa, li bari la de. 200,000 la. Hey papa. Dama bëgg nga genn dem tassare Dakar. Fais du shopping, achète-toi des habits, va au resto, fais ce que tu veux. Wallahi def kay. D'accord? D'accord. Amuse-toi, mais en taxi et tu rentres tôt. D'accord, y'a pas de soucis. Très tôt, d'accord? Boule goûter. D'accord. Allez, oui. Je t'aime. Je t'aime. A tout à l'heure. Ok, ciao. Di demoy golo alna al metrem ta dekk am nañ problème 200,000 francs ak frais mi tollu ni ngor fa tollu ci atay bi ay mi ki da ana télécommande ni lonar son ben documentaire heure bi jotna dang ko resetane ke deug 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 pat sen nak bado la ah joy mak yow ba fofu at nga bado la yow nepp fek mbolo mu tok ni di zappi liñuy zappi di setan ngi ñu dang koy sans ci ben nit mais yeen demi quand même soit sérieux mais son heure documentaire mo jot te télé bi takul li melni mo do fay setan lu len dara di derejeuf derejeuf yow dal dang ñuy wone ya mom sa télé ya mom sa keur lu la neex def jañu doole jañu doole un problème d'accord ok balen mo kon nagn ko setan comme ni ngeen beug setan dañuy wax mak way mak mak ndek experience la de punk li dem taw man fune xamatuma sax lañ don setan fune rek ja xol xalé def stressé nga len wajuga est-ce que ça va non mais pourquoi pas ça va mais les c'est honte est-ce que tout va bien ken bien yalla ñu yalla may suñu yef bop rek yalla ñu yalla may suñu yef bop rek bo paré nga ni mo sama casse allez bébé djoy viens pour lan wënd ak mom dañuy dem ci kaw non bay ko ci souf li lolu wa djoxon ki bayil ki bayil xalé bi ah wa dama dox sama do wa yow ni nga juré non la ko juré wa deug gisou ki dafa man la bëgg and ya koy forcé bané bëggul dem mais bébé djoy ci grand djoy do ko bay bayil djoy ci djoy bayil xalé bi bul forcé xalé bi bul gënd problème way wa tang xalé bi di djoy né yow pa fo nek nit djoy fa mais jël xalé bi ni pour lan parti li pour lan ni li lutax télé bi yakal suñu sétane bëgg yobbu jogé yi hein mais parti qu'est-ce qu'il y a voyez est-ce que tout va bien vraiment parti d'abord les gen par sen dugube genn bi def len attention chat ngi len nak beug top ta ay xalé ngeen amna ci pexé nak bu baax kenn ku ci nek ci yeen dina jël ci yeen 5 millions moy 15 millions ma jënd ko ay xar ci tabaski ji yobul ko waré fan kër gu ne ma duggal fa ben xar non joxe d'accord ma joxe jox na sa walla yamal ci lolu nga bëgg ñu joxal 15 millions ku ñun nak luñu déssé mais ma jor man yeen lay aar ba ci way pour man eh bleu mo soura ci chat de dama belende yeen lay ar attention da ngay nek ci debutante carrière ta xalé day moytu ciow paté liko dugul luñ fi sax xamul liko comme légui dugul nañ ci côté sarax nañ wo pap paté mu xol nuñ mu ko géré lé ngoré téré na la ngay wax ci mbolo yow ti lay absolu waro di wax yow bolo mala ci classe mala ci nit ñi sax dama la tek ni pour présentablement batay takon ngor graw légui jogé bo jindi je xara nga ton facture ma jeur bu waxtan bi ba legi ndax dang fi deg bon de coupure han man ndax dang fi beg ci bir wax ji deg nga fi bon de coupure ba ngay laaj ay facture ma jeur tagga jir ci sa yaay ci neex han bu mbolo toge rek il faut nga différent pour lan genn len ci xaar bi yow gennel 5 yow nga genn 5 ki genn 5 ngeen jox mako moy 15 ma jënd ko ay xar oui ma mom mo yor 40 millions en tout cas major maki ko la 30 ko na 30 genn le ko nek 5 jox ma yow gennal 35 jox ma la boko lu genn yalla na de 35 da ngeen ci andu ay roubé roubé kay la moy roubé
eh nañ kalaat ki bi dudu ki lan wol pat ngeen ko xass baangi non nañ ko kalaat rek ben yoon barke rop eh nañ kalaat li way eh dudu fa la man bo le ma ki yow da nga rew torop man ganam do debi man ci tok yi den la jox lolu man na jox set kim su bay defar ngeen yak la bay ay kete yoy keur de graw tel li ma jox neena docteur yi xamul kuy négocier mook man limay def ni sen karangé la te billahi bu ko paté sen yégué ngén xam xaliss bi lay jël dem rek jël récupéré wat jass ji te xam ngéna jass joju ordinaire la ñewul jëlu sa 15000 tuba be xam du yeur man diñu dimbali rek les ki ay li wax rek sa ga do ngor dama wax sarax ni sarax oh glay gore gore day gis xolal ma de ne ma 15 million sarax yi acha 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 sa fam lek le man kenu du mom lek le kenu du mom jokay acha nan la kay ndox la dama ci frigo bi way dama fatna sama thermos bi amon nay ay doñu glace doñu glace wa da nga bëgg ndox kay ñëwul jël eh jokay kay ma gis la eh kay jokay ya aja sikil xon eh ya bayu non rek jokay xon jokay gis nga sama bu gisé ko mu bëgg ba diko doxaan nga and sék mom lool lan la la ci wara mel aram aram yalla té astaghfirullah astaghfirullah aja wallahi musuma and ak mom ci ndoxaan amul dé sa mak la yéna bok yoon la lu mu dugg nga and sék mom man dama len fekk ci rek ñew sey ci gannaaw nak dang ko jégué bayiko xel rek mu baña jadd yoon aja lool duma ko sétane parti li mu nek ni dina ci waxtan ak mom tax ad ak yow aja djewoñu lolou djewoñu ñu lu ñaaw jogé parti ko wax da bo si wax ak mom mën na yolé ko itam continue wa top ko té boba yow do ko yek mais bu japp ben kersa sama digënté ak yow man téyeluma la dara aja neexlu bu neexlu way yaay gor ni ngay def baat wala baxul de fi ma taxaw ni suma meunama xar souci aja dug dina ko xar dug ci dama taxaw ni nak way fi nek deret dawatul sama yaram deret wallahi wid lay demé ni nit ku nek na da ngay am nat waye yow jappal ni man may sa baado la man tay la lay tay ji lay soga xana man baado lu pire la jogay ya ko re yal na la yalla fay ku bax nga ko am sutura la len nak la lay laaj bisu tay bi tay lo nara togg tu kare ginar aja ma ñaan ben bir ci digënté jëkër ak jabar ciubi ngay togg baal ma togg ko ndax gatch gi ma la suma toggul damay rus toggu nak jogay suma toggul damay rus aja dimbali mu bay ma ko waaj togay loolu mo upp na de ñu ni lan mel su amé gatch fo mu toggu ma la ko ñaan tay rek ma toggu tay dimbali ma rek gi gatch mo aja bo ma xolé damay bëgg dé bay xar rek onde mom ka fulbi yeah leg ñu ma ñu ñu fa ñu carte dé rek bu dugg ci wañ rek carte gi dé carte gi dé ah jox ma dol épice wa aja do bay ma dem ci bitik bi indi ci carton gu mag carton jogay yew itam mat ko xolé code yi ma joxone yépp ngi ni yé tay wañu aja dal du tagok ci aja joket joket aja mag yow la ay aja la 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 yay wala ñett ba uy loolu ma ngoy jekki fayna lay ko ma ngay jekki
métti mu né amna apprenti Adja gis nga lo ci xam nga mak yow bu ci couleur couleur joker la nga yor bu Adja denga lol denga motax mané ku nangul li yalla dogal do son soxol du jeex ku bañ li yalla dogal nak di nga son do togul lu neex denga lol mu taw juga yow di mari Adja ku nek yow lay bari fem denga xam nga ñi defa ba dañu parté bet di yak suñu wañ nañ ko bal bal joker sen ak Adja bal nak way ma la ko ñaan ñewal yi yu bes la Joker, joker aja, aja joker, joker aja. Kula sopo sopo lu neex, aja joker, joker aja. Kula bagu bagu lu neex. Legu mu yow da fil, par se. Tay nak lo len ci xamul. Sen papa jogoy mom mo togg. Kan jogoy. Tous mais rien fo wala limam damay téla wutu doon arom tax ma safar yo ki fum jëm duma ko safar loy safal baye ko ba papa buma gënë lan lay wax wa ko ni ci lan dama na len sama papa day tok ha da ngay wër di netali da ngay wër nan sama baye du gon wañ ñe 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 ñaata yon la togal sa yaay dang ko mëna wañ ngej man té lolu jaaxaluma ngoo Adja xam nga luy sama problème jogay musuma nangu safal ben nen deng lool mu xolatul fam guen rek hein li sama baye ko don def bétir sen buma sana contante ñaari soxnam dalan dan duggal wañ rawati na sama yaay nak kon dal moy manam contano ci man ba legi Adja da def lu reuy de te ku def lu reuy ma duggal wañ def lu reuy elna Adja suma pari nga jox ma secret bok mama la bezar da be keur gi di taj mon wooma mama li événement mourou dugg ci wañ bi rek gaddu sama téléphone dis na perte way akudu ci ngwara yo xam nga ne sa baara lu ne la da ngay xaar ba sa baye dugg wañ nga sinap ko ñaata yoon sa baye togg ci kër gi sa yaay ëmb fu won sa baye togal ko lutax sinam boko waje ngej xaar sa baara lu baye lutax bu goor duggé wañ rek xalé dugg ci waje wala bu len faalé li nga togg dañu mënon nañu ayo ayo may ma distribuer man da pépinière Terus lo nga wane. Amma yo ci nga dekk. Ci lu nga dekk. Yeen da ngeen lek li te sa fa lo len ko ni. Jaru ko. Gawma lolu. Degal tardif ma. Man tan ne de. Ay me mon na mi nek mun nga li. Ouais, ça va fof. Eh c'est pas mal de. Papa ngor mo na li yow. Eh. Man dama tontu de. Doli ifise la tontu. Ii bayu ngor sax na loxon de ngima. Sumay tak jabar ya may togal. Ey dudu. Da nga jël sa baye daf ko chef de cuisinier. Dag ma gis may togg ci ay xew. Yelu tax ngam xamade rek ku dug wañ rek ngeen ngor wërtu dug wañ pour lan lolu. Dudu langal gam ko de. Pourtant jogoy saf loxo day jall. Ah. Dudu bayi togn. Non. Dudu. Papa Agnan. Non, Agnan baara man baam. Ah, ay, ay, dooy li mo ëpp na gëdd nak. Doko togg. Non, du gëdd sax. Du gëdd sax. Da mel xaar ngeen para rek. Gëdd yi. Non, baax na, baax. Am Agnan nak. Jogé sax nak. Ki du sax la yow. Adja gona gi yaay ndoyam. Waay dina ma sa jot ak ñom. Non, li jeun nak au sérieux. Toutu. Yamal. Dina rag. Ngore, yow loy sisu, loy sisu. Sa baye duggu wañ lekkal. Day gedd ni. Mbete torondom. Bu dara dess lekk leen lepp. Ak tablette de liarom, yok jafka, yok arom, yok appétit. Adja remercie ses partenaires. Commandez en ligne sur www.6.9.sn. 6.9, la marque de l'élégance. Latifa. En tous, Gilly Fashion, Chanty Boutique, Héritage Couture, CNC, Noreni Shoes, Pino Fashion, Oyofal, Linger Shop, 2M, Maglamour, Négos d'Or, Touba Couture, Evatra, Aya Couture, M Beauty, Nene Yaya.